asalaamaaleykum mbokk Célébro TV asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokki àdduna bi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay tey nag bu ngeen ñu gisee fii ñu ngi fi nga xam ne moo di Grand Théâtre bu Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu war fee ñëw amal fii li nga xamante ne moo di woote bi nga xam ne premier ministre woote na ko muy Ousmane Sonko jëm ci li nga xamante ne concerne li nga xam ne moo di parti bi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu élection le 17 novembre bi nga xam ne jàpp nañ ko jëm ci wàllu élection li nga xam ne moo di député yi mu war si waxtaan ak ñi nga xamante ne moo di ñi nga xamante sénégalais yi waxtaan surtout sax ñi nga xamante ne moo di patriotes yi ngir sajji leen soññi leen wax xam expliqué leen wax leen li nga xamante ne moo war li nga xam ne moo gën a taxawaay patriote ak li nga xam mooy Sénégal lan moo war a gën a taxawaay ci li nga xam ne élection yi di jëm ak yenn importance élection yi di jëm am ci pour nit ñi sénégalais yi mën a xam li nga xamante ne moo di importance bi nga xam am na ci li nga xam ne élection yi di jëm mooy le 17 novembre waaye nag li ñuy def rek mooy ànd sama cameraman Benjamin bu ko defee ñu dugg ci biir laaj ñenn ñi seen xalaat ba xam tey bis bi nan lañ ko gisee ak yan yëg-yëg lañ ci am daal. ñoo ko gisandoo kon gars yi instant bi ñu ngi ci porte bi xam naa peut-être dafa am li nga xam ne moo di retardement bu ndaw rek bu ci am ci wàllu organisation bi ndax boo dee xool sax gars yi ñu ngi taxaw ngir bëgg a dugg donc xam naa ni du ñàkk sax li nga xamante ne ci kanam tuuti gars yi dañuy ubbi porte yi gars yi commencé dugg ndax côté bi nga xam ne fa la presse war a duggee sax presse bi ba léegi duggagul ndax li ko waral mooy dafa amay tout retardement ci wàllu organisation bi ci biir surtout installation bi sax ci biir donc looloo waral li nga xam ne moo di tardement bi. Sonko namm naa la donc ñu ngi koy way ngir rek lépp rek ñu bëgg a dugg ci biir mooy li may bëgg ndax ñu ngi lay tey dugg ci biir boobu ba léegi ndax problème organisation mais dara ñu ngi way Sonko bëgg naa Sonko namm naa la waaw donc yéen a ngi gis noonu sama caméraman Benjamin dafa gàtt nag ku gàtt la Benjamin moo leen woon image bi nii dafa jege suuf ku jege suuf la gaa ngi fëgg porte bi Sonko namm naa la góor ak jigéen mag ñëpp a ngi fi daanaka daal teew fi nga xam ne moo ne ci bis bi soxna yi yànji nañ nañu war a yànjee solo nañ sant nañ xeeñ la lu neex ngir léegi déglu si li nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko mu sajjuwaat li nga xam ne moo di patriote yi gaa yaa ngi dugg ndeysaan mais li daw na yaram ndeysaan patriote yi ndeysaan foo nat seen bëgg Ousmane Sonko rek weesu na ko ndax gis bu ñu wee boot yi ñu ngi soulagé wu di juuxoo xam nga jigéen ñaa ngi nii ñoom it kenn demuñu des donc mag ñeeg kilifa yeeg xale yeeg daanaka boo dee xool sax jeunesse bi ñëpp ñëw nañ daal jeunesse bi daanaka xool boo dee xool ñëpp ñëw nañ donc waaw ñu ngi ciy xaar ay kàddu yu am solo ngir waajal li nga xam ne mooy le 17 novembre di Sadio li nga xam ne moo di patriote yeeg ñëpp daal waaw yéen a gis image yi noonu Benjamin moo leen koy jox sama caméraman bu gàtt bi Benjamin dafa jege suuf nag waaw yàlla màgg Benjamin yàlla màgg waaye Benjamin yàlla nga màgg gis ngeen ne noonu xale yaa ngi noonu defar ba mu baax jekk loolu macha allah bëgg sañ seen bopp xeeñ lu neex waaw gis nga leen ñu leen si biir ñu ngay kontaan di sibili sa biir Benjamin ba ma mën a jëlal si biir fële dina am solo lool ba ma ko mën a jëlal Benjamin ñëwal nga jëlaale photo bi si ginnaaw Benjamin bul sori da ngaa gàtt da ngaa jege suuf ji xoolal kilum sañ xoolal kilum nu mel xoolal kilum def lépp ngir teewe bis bi dafa taaru macha allah waaw tombeeg bis bi nga xam ne mooy bis bu gën a taaru si bis yi muy àjjuma bis bu gën a tedd si bis yi nga xam ne ne si la alxuraan wàcc ñu taxawal ci àdduna te si la war a tukki tamit yàlla na yéex waaw ñu ngi nii da yéen a ngi gis yaa ngi gis photo bi noonu. ay ja mbokk Célébro TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen jaajëfal di jox seen wàcc tey ñi dalal si kenn si ndaanaan yi ku ko gis xàmme nga ko kenn dootu ko présenté kenn Mara Drapeau ngi nii ku gis Mara Drapeau xam nga kii ay Mara Drapeau tey jii Mara tey bis bu rëy bi xamante ne premier ministre woote na ko Ousmane Sonko tey war a dajale ñi nga xam moo di Sénégal rawatina ñi nga xam mooy patriote yi ngir waxtaan ak ñoom jëm ci li nga xam ne mooy le 17 ban yëg-yëg ak lan tey moo la gën a motivé nga ñëw tey. président Ousmane Sonko dafa doon jëmm joo xamante ne dañ ko fonk te duñ ko fowe ndax ñun ndaw ñi xamuñu woon lan mooy Sénégal te moo taxaw wan ñu lan mooy Sénégal jàkkaar ñu ne leen bañ xool ko mënuñu Sénégal nii la mel te loolu dafa leer si kuy sénégalais ba tax na moom fépp foo xamante ni woote na fa dañuy jaral ñu dagg suñuy yitte teewal ko tey xool loo xamante ni mbégteem lay doon ñu bégal ko te damay wax ne ñun patriotes yi nañ am ngëm-ngëm
ci wóolu Ousmane Sonko dan dama koy wax chaque jour ñun fañ tolloon jàpp Ousmane Sonko wóolu ko bañ egsi fi ñu egsi nañ am kóolute googu continuité googu moom te di ko déglu ne ko yow la dañ ko joxoon ne ko yow la kon moom la mais lan la divertir yi nañ ko teg fële bàyyi ñi nga xam ne ay dof lañ wéruñ ñu nekk fii di génn di wut ku leen wëtal bës nañ teg ñooñu ginnaaw ñun ñu am ngëm-ngëm. dof yi maanaam mooy ñan. non man jaaruma si tur mais ku nekk xam ne am na kër goo xamante ni kërug dof lañ ko tuddee kërug dof ñëpp xam nañ kan mooy kërug dof gi nag jarul may waa jaar si tur di ko may bës moo jaar si tur dama koy may bës mais damay bàyyi xel ne ñun patriotes yi nañ am ngëm-ngëm Diomaye discours bi mu def barki démb fee adduna bi yëpp salué ko kontaan si loolu nañ ko jël ñu tas ko yaatal ko Ousmane Sonko lim leeral démb si sàcc alalu Sénégal bi nga xëy dañ ko sàcc nañ ko tas leeral ko sénégalais yi leeral ko suñuy mag ñu xam ne ñi fi newoon depuis temps de Senghor ba fi mu toll nii dañ doon fawee sénégalais yi dañ doon bëlëf sénégalais yi ñoom nag taxaw nañ ba carrément leeral li nga xamante ni moom moo nekk Sénégal nañ am kóolute jox leen assemblée nationale majorité bu doyut buñ mënul nañ xaabaabal lépp sax parce que Seydina Mohamed te xam ne réew mi dafay sensé ñii lambatu wuñ te daa am luñ jàkkaarloo teg si seen loxo wax ak sénégalais yi ne leen nag ñun dañu pare nañ pour réew mu baax ñan lañ si wóolu ñan lañ si yaakaar muy yéen sénégalais yi ma leen di wax ne yéen patriotes yi la ngeen doon daw naan ñëw leen ñu xeex ñëw leen ñu wàcc si terrain bi wàcc ngeen si terrain bi terrain baa ngay nii terrain bi mooy lan Diomaye dafay woote mbale moom muy woote chaque jour mi ngi koy woote chaque le première da koy woote wala su weer wi da koy woote mais woote bi première ba amoon na 1 départ bi neexoon na amoon na solo deuxièmement ba ñu wàññi ko troisièmement bi ñu wàññi ko ñun bu fekkee ay patriote lañ am na ngëm-ngëm mbale mi Diomaye di woote nañ ko gëm te jàppale ko si bu baax pour suñu réew sensé te wàññi wax ji te liggéey ku nekk la nga doon liggéey nga dellu si am sa ngëm-ngëm jàpp si li ngay liggéey te yàlla tax ñu defar suñu réew man loolu laa gëm est-ce que jàppoon ne influenceurs yi nga xam ñoo doon ànd ak parti bi doon koo liggéey lu tegguñ seen tànk bàyyi ñeneen ñi ñoom ñu yor média parce que Sénégal tamit dafa am ñoo xam xamuñu lu géej gi réer li yeneen média yi di wax dañ koy gëm est-ce que day amul beneen taxawaay boo xam patriote war nañ ko am ngir gën a mën a téye projet bi ngir gën a mën a accompagner ki xam ne mooy parce que am ñoo xam ne dañoo xaw a kii tuuti quoi bu loo wax rek dañuy gaaw a découragé est-ce que ñooñu jaay laajul toujours ngeen di nekk di wax ak ñoom di leen jaajuwaat sama xarit bi naan Cheikh Mbacke moom laa dégg si moo buñ naan saxal mbaama suli yaa ngi dégg ñun dañu yàkkamti quoi saxal mbaama suli la ñuy wax maanaam tey da ngay ji léegi ne na sax léegi mais nga takk jabar léegi ne na am doom léegi loolu daa loolu ma mënul ne nag loolu maara drapeau loolu mënul nekk loolu mënul nekk takk jabar léegi am doom léegi loolu mënul nekk kon léegi nag li nga xam ne mooy fulla di fayda yaa ngi dégg nañ taxaw gëm suñu réew sopp suñu réew si doxin si waxin am ay teggin yañ amoon wóolu Ousmane Sonko ne ko foo joxoñ foofu la loo dagg loolu la ñu gëm foo jëm foofu la ñun Ousmane Sonko yow rek la. wala 17 fa ngeen jëm. barke Seydina Mohamed Sonko la ñu gëm. di safoo ñëpp ñi nga xam ne ñooy topp seen bi nga xam ne moo di C'est le bon TV di nuyu mbokk mi réew mi Kona tey nag maa ngi fi dalal doomu ndeyam maam Thierno ay doomu ndey la ñoom ñaar xamante nañ bu baax a baax xam na lu muy ree donc ñu ngi koy nuyu bu baax maam Thierno di ko siyaar bu baax a baax ak ki nga xam sant li nga xamante ne may nañu ñu taxaw mën a wax ak moom donc ñu ngi ko si sant bu baax di ko gërëm baax maam Thierno te li ma lay question ma lay posé mooy démb point de presse bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko ak ministre de la finance ak ñeneen ministre de la justice tey yow lan nga si jàngat ak lan ngay wax patriote. waaw maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di bëggee aussi tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi leen suivre C'est le bon TV comme ni nga ko waxee Kona comme yaa koy ñambaas nag xam nga Kona moom jàpp naa ne man personnellement man jàpp naa ne maanaam nit ku baax la quoi borom baax la xol bu rafet la yor xam nga mais nag seulement parfois dañu bokk ay gis-gis mais aussi tamit li may apprécier tuuti ci moom maanaam mooy parfois dina la nangul sa gis-gis parce que yàgg nay def loon d'accord woon may génn di taxaw di ci kaas mais bu dajantewaatee wala bu nekkaatee kii yooyu xam nga nekkul lu muy jàppaat ak genre yooyu quoi ñu ngi leen encouragé bu baax a baax a baax boo démb nag affaire yi ni mu demee maanaam mooy kontaan rek parce que Sénégal loolu lañu xaar quoi encore une fois tamit maanaam mooy nit ñi bu leen joxee ne leen jëleen ngeen dañee public ngeen gérer ko maanaam jox nañ leen seen réew suñu réew plutôt doxal leen donc la ñu bëgg maanaam mooy mbir yi fu mu toll ñu koy wax waaw léegi nag léegi kanta bu ñu waxee li fi nekk bailleurs yi mën nañoo daw wala mën nañoo dugg non loolu du problème maanaam mooy li am solo ba am solo maanaam mooy li ma gën a neex discours bi mooy fi Sonko waxee ne ñenn ñi sax doon nañu wax naan non affaire bi dañ ko bañ a wax ak yooyu nee na Diomaye ne leen non parce que dëgg ci lañ ànd ak sénégalais ma leen encouragé foofu kese la xaaruñu leen feneen furu foofu da leen ñuy wax li am dañuy jox affaire yi comme ni muy demee su ko defee ñun ñuy xam parce que suñu alal la encore une fois waaw léegi ñeneen ñi nga xam dañoo ne ci débat télévision yeeg plateau rajo yeeg club ku nekk di expliqué ñooñu moom foog ñu bàyyi leen ñuy wax parce que tamit mënoo rek gouverner ba doon nga ne opposition du am opposition bi même seen i xeer lañ yor mais aussi tamit jàpp naa ne état parfois sax xeer yooyu ñu lay sànni moo lay gën a motiver mooy tax ngay gën a góorgóorlu mooy tax ngay gën a def résultat mais daal ñu ngi koy rafetlu franchement loolu la ñuy xaar quoi xaaruñ leneen mbir yi nañ ñuy wax li mu demee pas ñuy jéem a nax wala non
waaw loolu moom kontaan nañ ci macha allah. mais xam nga Sénégal dañuy faral bu ko ay convocation commencé taxarnaas ñu ne ay acharnement la yenn médias yi commencé di wax di jàppale seen nit ñi Sénégal ñu ngi jàpp diw nangam ak yéen influenceurs yi ngeen amoon solo bu baax xeex bu am solo bi ngeen doon def contre ki nga xam moom régime bi fi nekkoon ba tey ji yàlla may leen li est-ce que da ngeen di toog dañuy yàccaar ñoom ñuy wax rek yéen du ngeen génn di yaa ma gën a xam maam Thierno. non loolu mënul nekk yow tamit cigarette salé ko moom sans danger. yow mooy loolu dañ faa teg jeexal tàkk ñoo leen dàq wax ñoom. ñun ñoo leen gën a ay alwaxa ba 1000. te maanaam ñun ci liñ téye moo doy war. instant yi xam nga guerre kenn du fa dem di jël say armes yëpp di ko sànni. maanaam da doon foog ñoom délassement la mais instant yi li ñuy fi ñu jëm maanaam mooy élection législative yi ñu jëm élection député yi ñoom ci lañ leen di yóbbee IPRES ñoom IPRES leen jëm waaw ñoom dañuy dem retraite ndax li fi jëfoon lépp mu ngi ci réew mi te patriote dañoo tàng macha allah ndax ñoom VAR moom ay nañ ci seen vidéo yaa ngi fi jëf ji fi jëf mu ngi fi bu duggee ci élection yi dañ ko commencé di leen ko tabal ndànk par ndànk wan sénégalais yi ñoom li ñu def ci réew mi olof Ndiaye rek nee na képp ku nettali sa démb nga mer rek xëy na la nga jëfoon moo baaxul te ñoom am na loo xam ne tamit jëf nañ ko fi te incha allah rabbi lañ koy won beneen bi soob ma nag mooy li may wax rek foog ñu bàyyi leen ñu opposé wu waaw mais aussi tamit ñoom yàlla dafa def li foog ñu comprendre benn affaire fii amul ay yërëmtalu moom fan la yërëmee rek foo demee yërëmtalu fan la yërëmeewul tamit yaa ngi pour man nag yaa ngi koy yàq il faut ñoom ñu xam benn affaire ñun ay caaxaan taxu ñu ñëw fii ñun li ñu def li ñu bëgg mooy Sénégal avancé beneen bi soob maanaam mooy gis ngeen dañuy projet bi li mu jaar ñenn ñi dañuy ñàkk seen ay bakkan yaa ngi dégg ñii ñu jaay leen projet bi ba ñu xeex ci ba tey ñibbi ba dem bar sax ñooñu noonu tey adduna mënu la dox ba ñu leen di war ñàkk war gi nag maanaam mooy liñ diggante woon ak Sénégalais ñu nekk te incha allah rabbi ci la ñuy nekk ci lañ fas yéene nekk tey ñu nekk ci bis bu am solo Ousmane Sonko war a ñëw war a jàkkaarloo ñi nga xam ne patriote yi ak Sénégalais yi tey bis bi tey lan nga ci yëg ak lan ngay wax ñi nga xam mooy di patriote yi waaw loolu mbégte nag quoi balaa dara xew quoi xam nga sànq bi maa ngi woon ci biir dafa ambiance gars yi gis naa la maam Thierno boo jaare ni jaaraat ni jaar na la parce que man mooy li wax man nekk ma influenceur woon par exemple man daw ma ci DG daw ma ci ministre daw ma ci premier ministre xaaral ku lay woo non man daw ma ci yooyu noonu man moo bi ma gën a déranger nit di ma wax maanaam mooy maam Thierno gars yi woo nañ la moo boobu ça me dérange parce que man je suis budget quoi man li may liggéey sama réew laay liggéeyal dama yàgg a bëgg a liggéey sama réew xam naa nit ku baax ku ne war nga mën a góorgóor sa réew nga indi sa contribution maanaam liggéey ci réew mi ba te ta sorte ko ku la gis xam naa Samba Ndiaye mii di dem de wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey seen réew ëllëg samay doom bu ñëwee ak samay sëriñ ñu leen seen maam mi kat wax dëgg yàlla tey ñëpp xam nañ koy réew wala mu ngi nekkoon na koo xam ne mu ngi jël ay tàngam di ko séq di ko teg ci ci liggéey réew mi léegi Ousmane Sonko nag boobu fekkee ne dafa ñëw indi lu mel noonu loolu sant yàlla laa koy def léegi nag léegi comme woote bi nii ñu dajee nii ñun man ça fait plaisir parce que ñun tey Sonko en dehors de politique tey ñi nga xam ne ñoom moo ñu boole ñun on devient une famille ak boo duggee ku nekkal lay woo maam Thierno gis naa la gis jox ma seen waaw kafre xam nga kontaan loolu la Ousmane Sonko def moo tax ñun heure bu wootee même pas en dehors de li mu war a wax ak yooyu sax mais ñun événement lañ ñun maanaam ñun ñoo waroon dafay Sonko dañuy organiser ay woote xam nga la waaw dañ koy nam parce que dañuy namante ñu entre ñun parce que da ngay dugg ci biir gis kenn ko waa mais maam gën naa la mën a noo xam rek dañoo gëj a organiser ñenn ñi tamit projet bi mu jeexee ñenn dañuy delluwaat seen liggéey xam nga franchement loolu la quoi beneen bi soob maanaam Sonko moom bu ñëwee moom incha allah rabi wàcceeti réew mi tojati ko ba zéro rek waaw beneen bi soob nag mooy maanaam après gars yi moom danañ am lu ñu wax comme Sénégal moom dëkk la boo xam ne dañuy wax rek bu ñu waxee ci li juexee njuga fan yii passé Aziz Dabala la foo romb Aziz Dabala fan yi jël nañ maara boo xawma sant loolu xam ne ñoo koy posté ak yooyu noonu ñetti fan ñu jigee ji loolu demaat ci lee yaa ngi dégg temps yi passé Omar Diagne noonu la demee rek dañuy wax léegi na léegi comme ñoom dañuy bëgg wax Sonko moom el tactico laa ko tuddee waaw moom day teg dënn amorti rek ndeysaan rek ba placé leen bal bi keneen na moo wax ci xalaatam ci réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom ci réew mi ak ñi nga xamante ne tey ñoom la ñu woy opposition bi amay kàddu yu ñuy yëkkati yoo xamante ne tey am nañu Sénégal dañu am lu leen bett ci koo xam ne kilifa la yaakaar nañ ci moom yenn kàddu yi mu yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne tey xale yi mën naa ne sax mbedd mi moom la ñuy fooyee tey muy nekk ki nga xam ne moo di Bougane ñaari bu waxee Sénégal yëpp dañuy dar seen gémmañ tey moom mu ne am na leen li nga xamante ne war ko si mën a wax ci li nga xam ne mooy li Bougane wax kon sëñ bi maa ngi lay nuyu di la bu baax di la siyaara di la jaajëfal te yaa ngi ci scène bi nga xam ne moo di C'est le bon TV lan mu nga xam ci opposition bi rawatina ki nga xamante ne moo di Bougane. opposition moom wax dëgg fa neex yàlla li laa si xam seen petit gallé la quoi. mais opposition ay ñooñu ay mag lañ amee doom ay kilifa nga naan seen petit gallé. même pas seen petit gallé la. seen petit gallé la. ok Bougane Gueye Dany barkaati dem temps yële passé avant les élections présidentielles quoi xasuloon fi Khalifa Sall. pare foofu ñëw si Barthélémy Dias pare si Barthélémy Dias ñëw si waajooy noonu booy bu ndaw boobu xam nga fàttali naa tur bi voilà léegi pare ñoom ñu opposé wu quoi bëgg kan daane Ousmane Sonko te ñoom ñëpp kan ma tax ñu xam leen Ousmane Sonko opposition bi ñoom ñoo ñu jàngal kam ne Ousmane Sonko ñoom ñoo ne ni Ousmane Sonko moo gën si nit yi ñoom ñëpp ñoo tax ba ñu xam Ousmane Sonko léegi ñu xam ñooñu ba xam ne kii mooy ku baax bi léegi ñoom ñooy mujjeewu di wane seen bopp
nan la ñu wane seen bopp. wane seen bopp weesul di wax loo xam ne que yow mi si jomoom gëmoo Bougane Gueye Dany parti am nu tudd gëm sa bopp moom gëmul boppam. lu tax gëmul boppam. musul gëm boppam. parce que yor entreprise am yor ay employé di leen fay gëmul boppam. non musul gëm boppam parce que nit bu gëm boppam wax dëgg fa neex yàlla du waa ji damay def man ma ngay toppandool mu def su defee lii damay xool leneen man ma def loolu mais tey Sonko su wootee léegi-léegi nii ma 22h ba 23h ma def live pour lan bu ko Sonko lu mënul nekk. est-ce que dañ ñaan boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën boo bëggee siiw da ngay tappaas koo xam moo la ëpp tur est-ce que ne loolu la ci jublu tamit. mais da ngay tontu koo xam ne que jar na tontu quoi yow yaa ngi wax Ousmane Sonko mosu la faale depuis ñaata at yaa ngi si dellu Ousmane Sonko bu ñu def coalition Yewwi Askan Wi ndax Bougane mi ñu fa nekku fa. Khalifa Sall waaye ñëwaat tamit si Khalifa Sall benn bi moom tamit yal na ko yàlla yërëm quoi. mais li nga ñaan yàlla yërëm lu ko dal. moo njëkk Ousmane Sonko politique. dafa amee dégg. bàyyam la ci politique sax. bàyyam la ok Ousmane Sonko ñëw muy jaay dëggante ak moom mbagg ñu may ko ñaata %. ci moom ci zéro yi la boo ko daa mel ne wala. daa mais zéro dañoo bari ba mu xamatuma ku ko moom. avant les élections maa ngi gisoon mu ne man mu ne lii mu ne nii sax mu tudd sax lii la du am. deuxième tour day am. premier tour du am parce que voilà xalaatoon na ko. fa yàlla may ko si zéro yi moom si nen Bougane yi la ko yàlla jox. Bougane nen mi da ko bëggoon omelette mais fas yàlla moom jaalul amul duuli mu ngi koy omeletee mu téye ko di ko jox ñu Khalifa Sall ay ñu Pape Djibril Fall mooy opposition waa seen petit gallé quoi ne ku nekk la lay jox ku neexal leen. mais élection yi ñoom am nañu yaakaar am dara de. yaakaar lan am dara zéro zéro yi bu ñu ko boolee. billaay wallaay wa taalaay ku nekk sa bureau de vote la Sonko di gagné. waxuma la sañ koñ de ku nekk sa bureau ñoom. ban taxawaay nga ci am pour ci campagne bi instant bi nii. ñun jarul ñuy campagne Pastef kese jarul ñuy campagne ne leen bàyyi ñoom ñuy campagne ñuy fecc parce que loolu la ñu am seen petit gallé la. mais campagne ci def da ngay fàttaliku am na ñoo xam ne ñooy fàtte. lan la ñooy fàtte. am na ñoo xam ne am ñoo xam ne te soo leen yeewoo sa mbir bàmmeel sax soo leen laajee lan mooy dëkk bi xew ñu ne ana Ousmane Sonko. wala ñu ne namm nañu. très important kon yow xam nga loolu jël. mais jotaay bu amee mënuñu ci bañ a sëpp ñenn tudd leen du nag dañuy xeeb ñëpp mais comme mënuñu tudd ñëpp am na ñoo xam ni mënuñu leen bañ a tudd dañuy njëkkee ci ku mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ni ñëpp xam nañ jàmbaaram xam loyauté xam teyam xam yaroom xam manduteem kooku bu jar a sargal mais li ci gën a ëpp solo mooy nit ñi dañ doon wax naan mais Diomaye de moom ñun bu ñuy def tournée campagne moom mi ngi Dakar bu nekkul woon Dakar musiba am de mooy lijjanti kayit yi mooy lijjanti xaalis bi man damay toog yaa ngi tonton ji bi fu ngeen nekk ma ne ko ñu nga Bakel ñu nga Matam mu ne envoyé naa mooy yónnee xaalis bi de kon kooku bokk na ci ñaan ak Ousmane Sonko bu ma jógee ci Bassirou dama ciy tudd Birame Souleye Diop ndax Birame Souleye dafa bokk ci membre fondateur Birame Souleye ñëpp xam nañ li mu teg man de fi ma doon liggéey ak fi mu doon liggéey ñooy jàkkaarloo woon mu nekk fa chef de service mais dama dem ba mu jigi dama rus dem di seeti Birame Souleye parce que benn pukus bu ndaw lañ ko jox ndax di ko xeex Birame Souleye dañ ko xeex a xeex ba njabootam bokk ci xeex bi ndax dégg ngeen histoire bi jabar ji am ndax histoire yi mu jàpp rek kon kooku dafa bokk ci jàmbaar yi Babacar Ndiaye JPS parce que foog naa ni ñëpp xam nañu Babacar Ndiaye yàlla nattu na ko bi taawam bi judd sax ci kaso bi la ko fekk ndax projet rek kon kooku jàmbaar Pape tëdd la mënu ma nag bañ a tudd sama benn xarit muy Abass Fall parce que Abass dem na ba lépp lu mu yore woon yàq nañ ko ndax Abass dafa yoroon ay école laa wax di dimbali doomu aadama yi ñuy liggéey di jàng ñii di liggéey ñii di jàng gratuitement ay at ñoo xam ni 30% école bi ay étudiants duñu fay dara
tey état bi koy takkal ko ay affaire yu jub la ba yàq économie loolu moo tax tuuti damaa fekkee rek moo tax may wax te li ma wax kenn du ko dindi ndax bi mujj bi sax mooy ki ngeen doon tudd sànq naan kan Mbappé sax jël na fi gaal sol caay di dem Mali rek projet bi yàqu ma teg ci nag sama yeneen ñaari xarit muy Waly Bodian ak El Malick les pour ñooñu nga xam ni Ismaïla Madior dafa dem defar ay bracelet takkal leen ko boo daan ku fi xam bracelet rek El Malick a tax nga xam bracelet ak Waly Bodian amit koo xam ni ñëpp a jóg sax doomu diine nga waroo politique bàyyi fi nga topp kii joonaa kii def ku def ku def ñun Mbàkke laa sant waaye bu ko def bu def ko ci sa tema yem bi waaye nag bu ma fi yemee day ñaaw ndax kenn déggul ma tudd jigéen te nag jigéen ñaa ngi fi de nañ ko defee ndax madame la présidente ngi nii de moom de am na loo xam ni ma ko waxee saal bi moom kese ma ko xam ana madame la ministre madame la ministre épilier madame le ministre rek moo fi xam fii lan mooy épilier xanaa joolaay ndax joolaay xam nañ ni épilier mooy fas li waral épilier yi rek mënuñu koo cee bañ a wax ndax bi ñu sos parti bi foog naa ne bu ñu mënee juróom-ñeent bu ñu daan réunion dañuy xaarante ne nañ xaar administrateurs yi maanaam ñiy liggéey ñoom Birame Souleye ñoom Diomaye ñu wàcc 6 heures ñu soog a mën a réunion ba 6 heures et demi 7 heures gars yi nekk embouteillage yàlla dogal nag ma amoon benn xant ko di quoi bu ñu ñëwee ba pare réunion rek ma jël ko ñu sori dëkk Géejawaay yëpp maa leen di yem benn vice président Ousmane taxaw quoi mu ne mais may mun a kii épilier la yore bul dugg ci épilier bi léegi te épilier mooy fas oto boobu loolu man sama ko tuddee épilier ba yàlla def oto bi daa xëy bu ci dara kaa mu lakk ba jeex tàkk te pour naa ni parti bi moo ko waral mais du may mun a rek mooy fi jigéen de ndax ku wax may mun a wax Mbène wax Fatima wax Sina vraiment foog naa ni mooy bokk nañ ci ay jàmbaar yu foofu dëkk kon loolu mooy ñi nga xam ni ku ci dégg sa tur nag na ma jéggal mais dañu ko ñoo xam ne mënuñu leen woon bañ a seet tudd leen ndax ñëpp xam nañ seen jàmbaar te dañoo yàgg woon Ousmane ki leen jiite nag ku ne nag kan Guy Marius moom dafa spécial Guy Marius moom xam nga yéen Guy Marius ngeen wax man Guy Marius laa wax ndax du daanu du sonn du màgget du maxe du toppale boo ko fekk ñu ne nga ci taxaw rek kooku moom Guy Marius Sagna kooku moom fi Guy sans compter nag ma ne nañ leen développé ma ne am na fi ñoo xam ni ay membres fondateurs lañ te tudd ma leen buñ bëggee lim ñëpp duñ fi jóg ndax dafa am ñeneen ñu war a wax te ñëpp xam nañ ni ñi mujjee ñëw am na ñu leen di tudd ma leen mais nañu xam ni kenn ku ñu tudd rek ku ñu tudd sa morom yow lañ tudd ndax Ibrahima Thiam mi ngi nii toog tudd naa jeunesse yi Cheikh Bara Ndiaye mi ngi nii toog tudd naa jeunesse yi ñoom nay leer ngi nii toog tudd naa jeunesse bi kon bu ma tuddee ñenn ñi rek ñu xam ni ñëpp laa tudd bu ngeen bëgg a topp bu ma li ma ay duñ fi jóg dañ leen avancé ñu yàlla war a loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi El Hadj Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maymouna Dièye
ak mboolem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp ak mboolem PCA ak kilifa yi nekk ci daal bi yëpp di nuyu suñu sëriñ Cheikh Thioro Mbacke ak sëñ Saliou Mbacke Balla Dior ak sëñ Amdi Mbacke ak imam Dramé ak Cheikh Omar Bamba Diop ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ak jëwriñ Ndiasse si daal ak mboolem daal njaboot gi fi nekk yëpp ñoom Ibrahima kay nay leer xam naa liñ ciy wax du bari li may wax rek mooy demande sociale noonu lañ koy waxee wala demande nationale Père Djibi Gueye Ndiaye ngay wax loolu demande nationale la voilà parce que li nga wax fii yow waroo di noppi voilà parce que vraiment wax xam da cee baax te li ngay wax xam nga kon il faut nag léeg-léeg nga waxtaanal ñu dara suñu waa ji président Ousmane Sonko waaw li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jotaay bi tuuti waaye du ko sori mooy ku nekk gis nga démb li am muy lu raar ci nguuru africain ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne leen lii lañ fi fekk damuy dëgg di lu leer te ku dégg monsieur Al Amin Lo démb li mu wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom waaye wax ko neexut parce que soo ko waxee ñi la war a lebal ëllëg ak ñi nga war a jëflanteel ëllëg mën nañ laa ragal waaye nag faaw askan wi xam ma ne loolu de la ñu président Ousmane Sonko waxoon mooy buy neex dañuy wax dëgg buy naqari dañuy wax dëgg ku nekk nag gis na ni muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ak askan wi lu mat ñaari waxtu te kenn gisul ba ñëw démb nag moom Ousmane gisu ko fenn fu reetaane waaw xaw ma daa bëgg xaalis xaw ma càkk gee métti mais démb moom bañeen Ousmane Sonko lañ gis waaye nag vraiment démb li ñu wan li ñu wan te wax ñu ko muy ay chiffres loolu kenn mënu ko gis sa xol di neex loolu mooy dëgg parce que plus de ay 600 quelques milliards 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître boole ko bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal xëy na sax mën naa yem daal mais boole ko état boo xam ne jamais mu wax dëgg aw askanam jamais mu wax dëgg ay bailleurs loolu mooy kuy ñëw lu yëg te joxe woo sa chiffre normal bu la tailleur bi ñawalee ba noppi doo ko mën a sol kon ñun Sénégal gi ma gisal doon jiite ak Sénégal bi nekk sax bokkul parce que chiffre yi ñu doon gouverner normal ku nekk xam na ne nag fii suba di ngeen gis yenn mercenaires u micro yi ay classe Finou Seck classe Madiambal Diagne ay Badara Gayra mooy góor yaay may ma ñeex yooyu tàppet yooyu